damay daal di ñëw yow rek si ki nga xamante ne moo di Jules Baldé Junior ñu ngi koy jaale ay famem di ko jaale waa àdduna bi yëpp sa diggante ak Jules Baldé. avant tout maa ngi koy jaale waa Pikine di koy jaale bépp mbër boo xamante ne ni yaa ngi yeewoo Pikine en commençant par Eumeu Sène ñëpp mbër yoo xam mbëri bépp mbër boo xamante ne moo ngi yeewoo mooy takk ngemb di yeewoo Pikine maa ngi lay jaale Jules Baldé Junior. Jules Baldé mun naa ne xam nga Sénégal dañoo faral ku fi jóge rek ñu koy taggee baax mais bokkut ak kaaw Jules Baldé modèle la ku baax ku bëggoon nit am yëg-yëg ci doomu aadama lu sonaloon naa ko trop suñ combat maag moom dox nañ ko fi coow am fii lu ne mais fu ñu daje maag moom mun nañ tàngat nii def nii mais après dañuy waxtaan sekk jàmm daal te loolu du mbër yëpp ñoo ko mën di koy ñaanal fee mu tëdd yàlla na gën fuuf fii mu nekkoon di koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax tiis la boo xamante ni dafa dar ci askanu làmb yëpp képp koo xamante ne nii tey suñ sañoon Jules Baldé Junior di ànd ak ñun ci làmb ba tey suñ sañoon tey Jules Baldé Junior ñu koy sën ci làmb ba tey mais yàlla soxlaa jaam soxlaa day ñaax di koy ñaanal rek ndegam yàllaa ñu gën a soxla ba jël ko yàlla na ko teeroo ci àddina yi gën a kawe ci barki alxuraan. depuis feebaram lu mu tëdd yëpp ba ni mu génnee àddina est-ce que yéen a ngi doon déggante téléphone. waaw benn yoon daal lañ mos a déggante su ma juumul benn yoon boobu te maa ngi koy rëccu nag bu baax a baax a baax a baax maa ngi koy rëccu bu baax di wax tamit waa axlu làmb yëpp tey lii gàcce la ci ñun nañ bàyyi ku dee rek ñu def délégation def cotisation yooyu pour man deuxième la quoi ñun man sam bopp fu mu toll damaa tiit sam bopp parce que Jules Baldé Junior ñëpp xam nañ li ko fi jëlee manqué moyen moo ko fi jëlee woote nañ fu ne ñaan nañ dimbal fu ne tey gis nga ba mu fi jógee ku si nekk ngi wax ku si nekk ngi teew ba mu ko soxlaa gisul loolu. yow ba nga déggee ñi parce que mbër yi nañu leen bàkkee ku nekk nee na mbër yi da ngay gis moromam feebar duñ si taxaw benn baat rek la ñuy bàkkee mbër yi mooy ñoom amuñu yitte te ku feebar dañ lay seetaan duñ la lijjante loolu boo ko déggee naka la def si yow. xanaa tiit ndax xam naa ne li dal Jules Baldé Junior jom ma man suba mun na maa dal te suñ ma seetaan ni ñu ko seetaanee lu ko dal daf may dal di ñaaxaat ñëpp muy mbër yu mag yi. c'est que gars yi ñoo focaliser wu ci waxu CNG mbër yi ci boppam ñoo war a jàppale seen biir ba pare parce que làmb tey ñim dundal bëri nañ de làmb tey ñu si bëri am na ñoo xamante ne làmb tax ñuy dund kon nañ dundal làmb tamit te suñ nee làmb mbër yaa tax ñu naan làmb. CNG tam bu fekkente ni am na wàll boo xam ne war na ko def tamit te defu ko ñi nga xamante ni ñoo di mbër yi est-ce que ñoom tam mënuñoo bokk ndey ak baay di jàppalante seen biir di jàppale ndaw yi nga xam ne ñoo si nekk. moo tax ma ne loolooy pay mbër yi jàppalante seen biir bañ a xaar CNG ci dara parce que ñun ñooy làmb quoi suñ ñooy làmb mbër a tax suñ ñee tey su télé génnee mbër a tax tey su site internet ñaata site internet ñooy dund ci làmb ñaata promoteur a fi nekk tey yooyu yëpp su làmb amutoon ñaata communicateur traditionnel ñoo fi nekk ñoo ñëpp su làmb amutoon dina am ñoo ñëpp su mbër amutoon dinañ am kon mbër na xamaat li mu doon mbër moo war a amaat gëdd boo xamante ne nii xam na moom du dof ñun duñu ay dof ay modèle lañ kon nag dañ defaraat suñu taxawaay daal moo gën. noonu rek ma daal di jàll si li nga xamante ni est-ce que tey jii ku si mel ni Boga tey mu ngi am leneen loo xam ne mu ngi koy def lu bokkut ak làmb ji ndax ëllëg yàlla tere comme feebar mun na ñëw leneen ak leneen mun na ñëw mu taxawal boppam bañ a xaar kenn si dara. waaw en commençant si am nañ benn chaîne internet di ci woo ñëpp. c'est képp koo xamante ne nii daal sénégalais nga wala sénégalais di la ciy woo nga jàpp ci muy BG TV bi waaw ci woo ñëpp na ci ñëpp jàpp yëfu ñëpp la daal waaw soxla nañ ci jàppale nag bu baax a baax a baax